waaw du ma wax ci yonantu bi du ma wax ci Cheikh Tidiane waaye suuf su nekk Sénégal soo xam ne suuf si Sénégal suufu Sénégal ñu ne rob nañ fa Alaaji Malick rob nañ fa Xaadimu Rasul te ñooñu seen doom yi daanaka jeex nañ ah ñi leen wuutu ci àdduna ñooñu seen doom yi départ nañ ah nga toog foog ne doo dem da ngay nax sa bopp de waaw képp ku ko ci xalaat yaa ngi nax sa bopp waaw nañ wàññi caaxaante lëggéeyal yàlla ak rasul lay nañ da julli guddi ba tas waaw julli ba foog ne tey ngay dee baaxal ba foog ne tey ngay dee tabel ba foog ne tey ngay dee waaw te xam ne lépp loo mën a xam da ko denc rek da dëxëñ da denc rek boo dee nit ñi séddoo ko te séddoo ba sax du rafet ndax nit ñi fu ne jamono ji ñu toll miraas ak séddale xàmmeetuñ ko nit ñi fu ne fa ñëw séddale waaye miraasatuñ diw mënta ñàkk am kay bu xamee si miraas kay musiba xam na jamono ji toll na foofu sa jabar ji ki nga foog ne mënut koo denc ki nga foog ne bi ngay dund sa jabar ji bu wéetoon ak moom ci néeg du ko ne na nga def kooku boo fi jógee mooy doon sa jabar tëdd ak moom ci benn néeg sàngoog moom benn mbàjj bokk ak moom benn lal fàtte nañ la sa yére bi nga daan leem da denc ci biir waaw armoire bi da defaraat da faxas rek sa noona koy sol wallahi sa noona koy sol dem ca luuma ba waaw toog ca daya waaw kenn mënu ci dara waaw sa dàll yi waaw yi nga xam ne danga noonu kenn du ko laal sa noona koy sol waaw da dugg ak moom ci pax yi dugg ak moom ci dàkk bi mënoo ci dara waaw sa mantoor bi tekki nañ ko teg ko kenn mën ta fexe ba ñu yëkkati ko du wax heure bu jot ndég sa déegi faalewu na dee nga moom bu midi jotee mu ne midi jot na bu une heure jotee mu ne une heure jot na bi ngay dund loolu la fi newoon bi nga demee loolu la fi nekkee waaw loolu kenn ku nekk bàyyi ko xel waaw kenn ku nekk bàyyil xel loolu waaw sa doom yi keneen moo leen di jël yar leen waaw dafa yoo ndeysaan kuy sa baay mu ne diw waaw xam na gune yoo xam ne danañ dem ba doon mag nga ne kuy sa baay mu ne man xaw ma sama baay kii moo ma jur waaw ndax bi may doot mag sama baay génn na àdduna waaye ñun kii lañ xam dégg ngeen ko ci baay dégg ngeen ko ci yaay ku ne na waay waaw caaxaan na jeex waaw guddi gi yëpp la leen ko julli di ko wirda salaatul fatihi di liggéey laa ilaha illallahu malikul xaqu mubin képp koo xam ne guddi bët bu set def nga ko téeméer doo yàqu doo yàqule te da nga jege yàlla da nga jege rasulullahi laa ilaha illallahu malikul xaqu mubin laa ilaha illallahu malikul xaqu mubin laa ilaha illallahu malikul xaqu mubin dee leen ko def waaw dee leen ko def ngeen seet kenn du dellu gannaaw waaw kenn du dellu gannaaw insha allahu rabbi waaw loolu ñun ñoo leen ko wax waaw nañ góorgóorlu bu baax téyexante fokkante hóoluxante yaakaarante te yàlla rek tax waaw te yàlla rek tax bu kenn yàq sa morom waaw yàq sa morom dafa bëri façon nit dana yàq moromam ci liggéey ko waaye nit dana yàq moromam ci yàq deram fu mu jaar yére ba lu mu rafet neex a présenté rek lay def waaye daanaka rafetul ndeg gàcc waaw borom gañe laa bële borom yére bu xonq bële la borom yére bu verte bële la te fekk la ñuy wax ci moom dara du ci dëgg waaw nañ bàyyante xel ci làmmañ yi waaw ci làmmañ yi waaw ci làmmañ yi ñu bàyyante ci xel